ker moy lan moy li dox digënté lèr bu ma tekk ak lëndëm bu ma tekk lëndëm bu ma tekk ba kanam dama adama daf ko bañ do nekk yi dañ né lamp wa fay lëndëm bu ñu tërëf ngay dal li nekk ci ti lèr bu ma tekk itam ni lèr ak jant bi dara nga ko sa digënté ak mom kokuy kenn atanu ko dafa tang dama adama bëgg dool bëggul lëndëm bëggul lèr motax yalla defal ko dinal ko ker ker nak gis nga ko moy li nga xamne defna ak lëndëm lëndëm ci lèr ak jant bi ba ñun ñu mën ci nek bu fi jogon ba na ñaw na ju rek duñ ko mën yalla mi leen defal ker gogu def ko ci neegi ak bu bëtt té wécc digënté sax ba jant bay tank mom hadina fay dajja ker waxtu mom lëndëm amut naaj amut adina lepp ker la motax ñu waxtu waxtu nangu ñaan la motax ñu yalla jaglé ko muy waxtu wir day ñi dalu ci seen borom ñu jant ba kay té nak waaw dali fonni ker bobu nga xam nak na légui ker gi da fay jago rek ci borom yeñ ko adul mu ci ñi yegg ron garab yi